tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk n'oubliez pas de vous abonner, like, partager et commentaire mbokk yi dañuy ñëw comme ni ñu leen koy dégtalee comme ni ñu ko waxee si vidéo bu am solo gannaaw ba ñu gisee premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, El Hadji Malick Ndiaye ñoom ñëpp nag ñu demoon ak seeni visite yi nga xam ne amal nañ ko si gàmmu gi si yenn si xalifa yi ñu gis nag ay information wala benn vidéo bu génn si mbirum arrestation kii di Farba Ngom ak Lat Diop xalifa de Thiénaba moom nag dafa mel ni bëgg-bëggam jamono bi daal mu koy ñaan ngir ñu bàyyi ki nga xam ne moo di Farba Ngom ak Lat Diop ñi nga xam ne daal teg nañ leen loxo loolu nag si leen ñëw ak patriote yi ginnaaw kàddu yooyu bi ñu ko déggee gis vidéo bi yan réaction lañ si amal seen réagir ginnaaw loolu la nga xam ne daat nay xew jamono bi ndax libération Farba Ngom ak Lat Diop dafay am déet ndax ñaanu xalifa yi loolu si leen ñëw ak ay révélation yoo xam dinañ ci ànd ak patriote yi bokk yi. ak Diomaye moom deful waraate bi defu ko depuis ñu jàpp Sonko ak Diomaye si affaire maa tey Lat Diop dafa sakki xaalis Sénégal Farba Ngom dafa sakki xaalis Sénégal bu moom mu wax ko lépp di sakki terrain Sénégal yëpp léegi lu tax depuis ñoom ñi jàpp ñoom Sonko si affaire maa tey boobu maa tey la amul benn xaalis lañu sakki amul benn xale jigéen lañuy violé amul benn xale jigéen lañu sakki téléphone lu tax moom deful waraate bi si Macky Sall mu ne kii ñooy fontoo seen bopp suñu gouvernement bi depuis moom mu wax lii El Malick def ko war a ne loolu wax nga ko si Senghor ñun depuis ñu jàpp ñu ne takk ma bracelet léegi yow lu tax defoo waraate bi en tout cas man maa tey lañ ma takkee bracelet nga war a wax lii man defuma dara ñu takk ma bracelet Diomaye deful dara dafa bind ñu dëggal ko kaso un an ka mooy jàll lañ lu tax waraate bi defoo ko Sonko sakkul téléphone jàmbur ñu dugal ko kaso ñu ne 3 ans kii def ñu ne 3 ans kii def ñu at bu dee élection ñëwul ñoom Sonko 10 ans la ñuy def de prison lu tax waraate bi defoo ko man bu ma nekkee man may El Malick lii lay wax si gamo bi moom bu paree man may wax waaw te mais ne Macky Sall depuis mu jël seen xale Sénégal yi yëpp daju ko si kaso lu tax waraate bi lañu soxla lu tax li amul kon ñun ñu ñëw nit sakki xaalis Sénégal ba adduna bi yëpp yëgu ko ñii def waraate bi mais y a quelque chose. waaw question bi de loolu la maanaam ñoom bi ñuy gars yi di def si seen maa tey lan moo tax géew ñu la sa loolu mooy coow li beneen business ñoom El Malick nii lañ leen mën a def man moom balaa meew ma leen parce que nii leen mën a def parce que danoo doon maanaam danoo nekk si nguur gi jiite réew mi il faut que nii leen mën a def te nag attention bu ngeen fàtte na am lu olof wax nee na noppi rek tontu la noppi kese tontu la ñun ñu bàyyi la nga wax ba ne xaaw mujj gi ngay daanu ji si ay Senghor ak Lamine Gueye ay Senghor ak Moustapha Lo yooyu noonu waaw parce que moom dafa wax xamatu lu muy wax dam daanu si Senghor ak Moustapha Lo waaw léegi nag la res nan toog leen déglu sa gars yi ba xam ne ni tijjil Farba Ngom wala ni tijjil Lat Diop laay bu ko defee tama doo leen ëppi buum ñun moom suñu wax du si sori nan bàyyi ba xam ndax Ousmane Sonko président Diomaye dof nan bay ubbil Lat Diop wala Farba Ngom loolu nag la ñuy xaar ñu billaay dina xam ne booy Pastef yi du ñoo fi nekk ba jëlee yàlla tey waaw. salaamaaleykum Pastef le patriote ñu ngi leen di jaare bu baax waa man de wax dëgg ci yàlla dama am gàcce
ci suñu kilifa yi gàcc bi ma am ci ñoom nag ndax dama déglu vidéo bi mu mel ni day ñaanal ñi nekk ci kaso bi ñi nga xamante ni ay politiciens lañ parce que dafa jël ay exemple ci Senghor ak koo xamante ni ko am tur la woon mu xëy na ñu tëjoon ko ci kaso bi ate ko peine de la mort booba dañ daan appliquer peine de la mort te peine de la mort boobu moom lañ waroon a delloo si parce que tey bu fekkente ne nii ñi nga xamante ni lekk nañ alalu askan bi moo tax muy wax ñooñu rey leen dafa dagan parce que xam nga lu tax rey leen dafa dagan ñaata hôpital lañ waroon a mën a tabax ci milliards yooyu ñaata poste de santé ñaata tali yoo xamante ni tey barki dem maa ngi seetaan benn vidéo yaakaar naa côté Casamance la gars yi di dugg ci ndox yenn benn femme bu matu di xuus ci ndox di ko jàllale sa yaram yi day daw te ñu waroon def foofu ay yoon waroon def foofu ay pont parce que ñoom ci Sénégal lañ bokk Bakel la fa xew feneen ak feneen am na ci tey Sénégal foo xamante ni tey ci ay commune yoo xamante ni nangami village ñu ngi foofu ay téeméeri village wala lu ko manqué mi ngi foofu benn goudron mosu faa tege wala abrara ci biir Sénégal waaw avec ça leneen ak leneen xew fi Imam Alioune Badara Ndao xew fi xeexalu lu dul diine Cheikh Béthio Thioune Sidi Lamine Niass détenu yi Ousmane Sonko niñ ko bëggoon def ñoom ñii ñëpp fi lañ nekkoon waxuñu mais ñun ñoo raté suñu combat parce que lu tax ñoo raté suñu combat parce que ñoo dem bu gëm ne ñoom dañoo am pouvoir ñoom kilifa yooyu noonu te amuñu benn pouvoir nag pouvoir bi ñu am mooy ñu jéem a yee nit ñi ci diine buñ ko deful rek amuñu pouvoir da ngay nekk fa yonent bi nekkoon wala nga nekk fa maam El Hadj Malick nekkoon wala nga nekk fa Baye Niass nekkoon wala nga nekk fa Serigne Touba nekkoon sinon ñu xeeb la parce que fi mu toll nii nag Sénégal yi yeewu nañ xam nañ ne diine ak doxal réew mi rien à voir waaw du mu bëgg ñu yeewu ñun patriote yi ñii ñëpp bi fi Macky Sall di jàpp di rëy di tëj di def lu ko neex fi lañ nekkoon te kenn ŋaaŋu ci waaw mais nag ñun ñoo war a wër ñun ñoo war a xam parce que seen doom yi amul kenn ku ciy tumuranke ku ci juddu doo am métier de am na ñu ciy jàng am na ñu ciy jàngul te xoolal mbala ngaa am 30 ans wutal nañ la kër bër la te lépp ci benn système bu ñu teg boo xamante ne nii ci la ñuy continuer di enrichir rek waaw mi ngi noonu ñun ñoo war a yooyu ñu détaché wu ak ñoom ci politiquement bañ leen a déglu ci daray politique waaw bu ñu leen di déglu ñu déglu leen si diine duñ ñu war a wax mais pas politique pas ni ñu war a yore réew mi suñu ci fekk seen ak ci dëgg d'accord ñu ànd ceeg ñoom ndax bari na ci seen njaboot ñu comprendre lan mooy projet bi waaw kon ñu bàyyi ci loolu xel bu baax li ci am solo ñu jàpp ko li ci amul solo ñu bàyyi ko mu naaw ci ngelaw li parce que bu doon ñoo joxe pouvoir ñun duñu jot ci pouvoir Ndiaye kon duñu jot ci pouvoir. xam nga maanaam lu laa doon wax keroog benn jour ñu may waxtaan ak sama benn waay si peine de mort maa ko gis nga bis bu ñu fi indi woon peine de mort doomi baadoole yëpp ay dee moom waaye doo si dégg doomu ministre bu si dee de moom doomu ministre bi si dee wala doomu député bi si dee doo ko ci dégg waaw parce que ñoom yaakaar na ñoom waruñ ñoo bon waaw benn yi ngay dégg sax doomi sëriñ si doo ci dégg doomu ministre doo ci dégg doomu député waaw Sénégal booy xool ñi fi gën a bon doomi ministre yi lan ak doomi député yi parce que ñoom ñoo amul tiitukaay waaw da ngay xool Amadou Sall plein jamonoy coronavirus bi n'est-ce pas ci la defoon mariage am te bu dañ doon tere maanaam 5 personnes yu dajaloo de wala 10 personnes yu dajaloo mais ñaata nit ñoo dajaloo sa mbooloo ma jaaxaan di sëllax yàlla suuf te naan dana yeb nit ñi barke si ginnaaw ma xam dana yeb nit ñi man li may faral di wax rek jëmmi Ousmane Sonko xaw ma ko jëmmam moom physiquement nii xaw ma ko jëmmi Diomaye président Diomaye xaw ma ko jëmmam nii xaw ma ko li ma xam si ñoom mooy taxaw nañ ñu bokk benn
benn xeex muy lan suñu drapeau liis rafet ñu liggéeyal suñu réew n'est-ce pas loolu la naan de kon ci loolu laay ànd ak ñoom buñ tegee seen tànk foo xam du foofu dama leen taxaw na leen hey du fii du jëmm ji laa fan de du Ousmane Sonko dégagé ni laa fan du Diomaye jëmm ji laa fan déedéet seen jikko ji ma présenté loolu laa fan ba tax ma topp leen su ma ko noppee gis si ñoom yàlla xam na damay dem te kenn du ba tey kon nag noonu góorgóorlu te xam ne ña leen faral ñoo fi nekk ba jën yàlla tey ñu gën a góorgóorlu bu baax